오빤 강남 스타일. 강남 스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전. Assalamualaikum. Assalamu alaikum. Ak yeen content di len dalal ci ak jamm ci émission bi nga xamantene moy guéné lépp lu bess ci walu coiffure. Sa su ne ngeen koy xaar ñu ngi koy indil ci ni mu guéné ah moy au salon. Au salon nak xam ngeen ne doxul ci len luddul di len gëna taral machallah di yok sen char ci lay dox. Ba tax na daal di guéné produit bess sax muy lan muy maya. Maya nak mo guéné ci corté gi def buzz diko toj ah. Lima def tay nak moy damay dem fi nga xamne moy ci Khadim Touré. Khadim Touré mi ngi nek ci len su ma fa joggé dem ci Aidas. Ci Kumba mu défar produit ba mu gën kon limay def dama dem ci Khadim jël sama ay produit paré djubal ci Kumba ak ci Voilà ex na ñi ngi fi nga xamantene moy marché Tilen kiñ fi ay nak ñew tay muy suñu commerçant du jour moy Khadim Touré Khadim nañu waxtaan mu jox ñu produit nga xamantene moy maya tay spécial maya lay def bu ko defé ñew bu ko ci salon ba mu liggé ko mu jaar yoon kon ñu yegg ci Khadim waxtaan nak ak mom daal di jilal nga xamne moy suñu produit salam aleikum Khadim ça va ya ngi ci jamm ça va bien ça va merci ça va mila ça va mën na tok mën nga tok merci ça va mu ngok ex nañ ci fi nga xamantene ñi ngi moy Baghdad Baghdad numéro 1 rek dañuy bayyi Khadim mu daal di gëna wax fu ñu nekk ci Baghdad fa lañ nekk ci marché ci len ak lutax Baghdad numéro 1 Khadim wa Baghdad numéro 1 dafa am numéro 1 am 2 am 3 yeen nga nekk nak ci mag bi di nekk 23 angle 18 maya ex na ci marché bi ndax xam ngeen ne émission bi passé dañ mom lañ defone jëlé ko ci nga xamantene moy pikine tali bu mag légui naka nga gissé maya bi Khadim wa maya mom ni ma gissé produit bu bax la tay qualité bi bax na xalé jigéen ñu koy ñu xalé jigéen bëgg nañ ko tay and nak été bi heure bi mu nekk ni bax na kalk na lañ ko ci an nak été bi ndax nga xalé jigéen ku ci namon tufté am jaxéré jënd ko sa jaxéré jeex na ndax maya moy produit nga xamantene ak même pas 10000 francs nga tek sa bop ba mu rafet qualité bi mi ngi wone waja ñew ak bu qualité bi passé yenen événement yi nga xamné mi ngi ñew maya bi da ci bax légui ñu bayilé nga wax sa digënté ak wa mesh darling ñag na ma liggéey ak ñom seen produit yu bax na chaque événement day jar dañuy gën yu bess yo xamné man na remplacer produit importé yi lo tax ma ko ne diko liggéey tay di wax jigéñu tamit am nañ ko waye nañ ko ni diko jënd ndax am na ndariñ am na solo est ce mën nga ñox ban année exactement ci nga commencé liggéey ak wa mesh darling wa mesh darling ma ngi commencé liggéey ñom ay 2004 2004 ah parce que légui mel na def na 10 ans légui ngay gis na ci ndariñ 2004 ba légui amo ben yon rëccu ci li tax nga doon liggéey ak ñom non non amu ben rëccu vraiment dama ñaan kay mu gëna yagg ma man te jëriñ ñu mëna jëriñ encore ñom d'accord Khadim tay dama ñoo def li nga xamné moy spécial maya léegi dama lay bàyyi nga jox ma produit maya bu ko defee mu yóbbu ko ci salon ba maya bi moo nekk nii waaw maya baa ngi nii te am na ay couleur itam am na ay couleur am na noir marron am na noir des couleurs uniques unique ak noir marron tànn sa bu la neex la daal waaw bu la neex d' accord jox ma yeneen ni d' accord bala nga koy def si sachet bi léegi da ngay woo sa client yi ku bëgg a ñëw fi nga xam ne mooy Baghdad numéro 1 nga wax yeneen Baghdad yi fan lañ nekk itam joxe adresse bi exactement numéro téléphone bi waaw Baghdad numéro 1 bi mu ngi nekk rue 23 angle 18 1 bi ak 2 beeg 3 bi ñu ngi nekk rue 21 angle Blaise Diagne Blaise Diagne am nañu fa ne ñoo xam ne ku fa dem li nga am li nga ci bëgg numéro téléphone yi 77 658 66 16 77 658 66 16 66 16 16 d' accord waa léegi Khadim ñu bàyyi nga jox ñu maya bi kon ñu yóbbu ko maya bi moo nekk nii maya baa ngi nii kon ma bàyyi la nga tàggatoo waaw di remercier rek di sant di darliñ di leen ñaanal li leen daroon jàll bi yàlla nekk seen buntu beeku la ñu war a am lépp ñu dem ba fàtte ko foofu lay jugee man daa dem na Khadim boutique bi neex na péex mi neex na naam koor gi saf na waaye il faut ñu dem wéyal li nga xamante ne mooy liggéey bi léegi damay daal dem fi nga xam ne mooy point E daal di yóbbu produit yi bu ko defee rek daal di koy jox borom salon bi kon ñu def noonu merci beaucoup kon dama leen jox dig daje léegi-léegi ci salon ba ak ci I get a shiver when I see you with those other guys.
salam alaykum bakiru nanet wa kayfi kayfi ni dogo wax wala chef téléspectateur mo melni ex nañ fi nga xamantene moy point e point e nak kiñ fi fekk ci moy kumba kumba géré li nga xamantene moy aidas coiffure mais man xam nga luma jaxal nanet mo yow top nga mo mboro trop no def bay bok ci au salon wa gis nga de wul wa mèche dari nek à chaque fois aimé duggu aimé page pour gëna tenter sama chance rek mais bo tenter sa chance mom do ñëwaat na la leer ñëwaat voilà de ngeen limu wax ci moy nanet yakarna ken d'autre ko présenter ci au salon légui damay jalé ci yenen mannequin yi mais balañu jalé ci man kumba ça va ya ngi ci jamm ça va bien ça va alhamdullilah légui bala ñuy baye kumba mu ñuy dalal di ñu gëna wax ci salon bi limay def moy damay jox benen mannequin mu présenter wu ça va miss ça va bien merci maay tudde jessica sila jessica tu toute belle merci beaucoup jessica naka nga def bokku ci émission bi bon en fait dama aimé page bi sur facebook ça nanet mo la won yoon bi wa gis nga kay ram mo re ko ñu jale ci ci top salam alaykoum maangi tudde jamila ba j'ai aimé la page, me contactez-moi, c'est tout ce que j'ai fait. Jamila, tu couleur nga. Wa. Ale tu couleur, mo tax nga na escalé ni ñu ci nga xamantene moy kumba. Kumba naka koor gi? Man ci kawam. Ah yow def men koor gi nek sa kawé. Man ci kawam de. Yaangi ci kawam, mais man ci kawam da ak am sarañ sarañ. Kumba ñu fi nga xamantene moy point E ñu bayila ngeen ñoy téléspectateurs yi wax sama bi fa la nek ci point E. Wa Fatima, ma lay nuyu. Nuyu sa man ke ni ñaawli. Du ñu ñëpp. Ñu ngi fi ci point E, rue de Kolda, ci boru Djumaaji. D'accord. Bo ñëw dafa ñu woy ñu gën ñoo jëssila. Lu tax Aidas coiffure? Wa Aidas dañ ko def pour raftal taru jigen rek. Jox tar da. Lepp luy taru jigen rek. Ñu fi ci biir Aidas. Kumba légui kon bala ñuy wax ci maya bi dañuy bayyi man ko dugg tok en attendant. D'accord. Bu ko defé ñu débat ci maya bi. D'accord. Attend na net attend. Dugg leen ñi xaaru may ñëw. OK. Fi fiix na man suma sañ sax fi ñu tok def suñu plateau mais bon nañ ñu yegg ci biir xamna ci biir gëna fiix amu ben problème ba li la indi ron tay yaakarna maya bi mom xam nga ko ndax gis nga ko émission bi passé wa Fatima maya bi xamna ko gis nañ ko ci marché bi ñu ngi def yu rafet nak xam nga luma ci gëna neex comme cheveux naturel dafa oyof dafa noy ba nga xamni dal ñu ci créé yu rafet dal té bu dugg ci biir duñ ci xam ñu ci créé yu rafet légui dama lay baye ak maya bi xamna dañ ci liggéey lu am manalu jaar yoon inshallah ndax qualité bi mi ngi ñew wuru nañ la ci bu ko défé nga mën ko défé bu mu jaar man nak lan la wara def damay leto damay shampooing damay défar lu nice lu nice nga dugg ci biir ati bok légui gis nga ñoo ko gis nga damay top nga xamantene moy kumba mu daal def ay coiffure man ma japp ci lima wara japp bu ko défé nak mais nak koor gi safna trop way damay dem rek nopi lay andal bu ñewé mu ci biir ok But I'm too cool to admit it when the fellas talk to my girl, I ain't with it. I get jealous, but I'm too cool to admit it when the fellas talk to my girl, I ain't with it. I get jealous, but I'm too cool to admit it when the fellas talk to my girl, I ain't with it. I get jealous, but I'm too cool to admit it when the fellas talk to my girl, I ain't with it. Assalamu alaykum yene ngi sen deuxième partie au salon legui nak lima def may baye kumba nga yessalat sa nuyo bo pare dal di wo mankey nga defra Fatima ñu ngi lay nuyuat bu baax ñu ngi doli di sante yalla bu baaxa baax parce que tay ñu ngi fu tay ci suba indil ñu maya bi ñu xol ko war ci liggeel lu rafet te liggeel na ci lu rafet légi xara ñu wo kan lañu jëkë wo bu ko défé nga wax liñ ko défaral Jessica Jessica d'accord ko ñu ba Jessica mu dugg ci Jessica mom maya bi nga ko défaral Jessica mom dama ko créé lu bes tak dama ko défaral ben filatus bu jël ben côté bi yépp dal di koy tête fol siño ko tête fol ko kon li mo tuddu siño tête fol li mo siño tuddu siño tête fol ndax vraiment xali yi mu indi dama contente trop da xalé machallah ñoo neexa defal neex nañu defal trop vraiment machallah d'accord de ngeen lim nga xamantene mom la wax ci Jessica légui dañuy ba Jessica Mourad di tagoto hein donc je remercie tout le monde elles ont été vraiment très accueillantes avec nous ça m'a permis aussi de faire d'autres connaissances bon je remercie ma famille darling mon mari et tous ceux qui me reconnaîtront à partir de cette émission. Et moi, tu me remercies. Et je te remercie toi aussi, Fatima. D'accord, ñu ngi koy remercier bu baax baax diko jajeufel dal koy baye mu dem dal di yobale cadeau bi nga xamantene darling moko jox. Allez, à la prochaine chérie. Merci. Allez, au revoir.
légui batay ñu continuer ci maya bi yakarna jamila mo ci top d'accord ñu baay jamila wa ñi wa jamila mu ñew d'accord kumba jamila lako defal mo jamila dama ko defal dama ko tégal greffage ci ginnaw d'accord akoy créer ci kanam ñu ay filatus hein filatus la ngi filatus dafa xewat dafa xewat wa parce que dafa noppalé encore dafa neex ci été bi ñu baye jamila mom itam mu dal di remercier ñi nga xamna ñako don sétal bonsoir je remercie avant tout ma mère sans elle je serais pas là je remercie toute l'équipe du salon je te remercie toi Fatima je remercie Darling qui nous ont permis de d'être dans cette aventure on va dire parce que ça a été une aventure je remercie tous mes amis et tous ceux qui me reconnaîtront à participer franchement man ay bab tout le monde et toi lañu nak ay tubab lañu bokku ñu ci en combat et tubab lañu nak xalé ciékété la ibé vraiment et tubab lañu machallah rien à dire vraiment moi aussi on te remercie franchement di la jaje feul jafé man kay nga xamné déplacer wu na ñew ci li nga xamné ma émission au salon ñu bayyi mu da dem yobalé cadeau hein légui nak ki ñi wor moy man Nanette nal mo dafa dem man da nané topé na mom boora nak baye mu dugg ci war rek fuma dem au salon mu top ma xalé bu bëris ki len salañ tarañ la mom bu bëri bu ciékété hein ça va chérie légui nga wax nané loko defal wa nané mom dama ko tégalal mom tamit greffage dañ ko ték sëñ lakh bi lén ko défaral nga xamni dé dégal sa kanam dina rafet ci lépp dal té bu ko nexé ni lu neex rek dang koy def ci coiffure tek biñ ko defal tek ban ni kon ñu baye nané mom itam dal di remercier ñi ko don ci dal tout d'abord je dis bonjour à tout le monde je remercie le salon de coiffure la Saint TV et les mèches Darling ak yow tamit Fatima je te remercie merci d'accord ñi jajeufal man kay fi jaral nit nané yobale sa cadeau man itam ma leni jajeufal xalé franchement ñu nexal nekkal lañu amuñu ben problème di la jajeufal yow itam mais de bala ñuy lolu gis nga man ma ngi ñew ci salon bi dal fi gëna machallah defar wat dal di métamorphoser wu lepp grâce à Kumba hein dal defar sama greffage Eva mu gëna nice Kumba sa journée nako dundé Fatima tay contane na trop parce que bu ñu xeyé ñew indil ma maya bi ni ma manaké ñaawli vraiment tay sonu sax gis nga ni gaawé na vraiment greffage bi dafa rafet dafa rafet dafa gaaw neex defar dafa neex defar té vraiment loko def mu rafet xamna mom na ko liggé lu bari bari ci maye ci corté gi parce que greffage bu rafet la parce que li ma wax sank dafa mëni comme cheveux naturel bu lo def rek mu dem loko def mu dem kon da ngay wo sa bokk jigen ñep wa ma ngi wo jigen ñep ndax vraiment ñeu connecté ci Darling bi ndax vraiment Darling bi yornako rafetna limi wax dal mo na ñepp ñew noppale na dal te yow na defar waaw Kumba lan mo tax turu Aidas wa Aidas bi borom salam bu ko tuddé yaayam ak domam mu ñaari tour motam mo waral Aidas mo waral Aidas ton tay dal ma sha Allah de yalla sa mission dafa neex ndax sama coiffeuse dafa yëngatu légui nak dañ lay bayyi ndax xam nga ne corté gi mi ngi waji ñëw ha légui dañ bayyi nga wo xalé jigéen yi ak képp nga xamantene mi ngi défaro fi ci salon Aidas mu daal di ñëw ci maya bi bu ko défé ñu tejaale nga remercier ñi nga bëgg remercier dama koy doré nak ci borom kër gi ma ngi remercier bu baax daf ñu téy daf ñu ouf amuñu fayam nak dañ koy bayyi yalla diko ñaanal bu baaxa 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 baax di remercier client yi fi ñew ñep di len wax ni nak na ñew ci corté gi ñew def rosi ka amna ay surprise yu bes tak tak yu fi nek yu melni comme maya bi na ñew def rosi salon Aidas ñi ngi point e rue de Kolda bu ñew bi ci juma ji rek so wote ñew jëssi la su numéro téléphone nak 77 312 10 57 man ma joxe fixe bi ndax milna fi ku bëgg ñëw salon Aidas bo wurgé war ci fixe bi da ngay def 33 825 78 88 def na lo numéro bi wa kon tagatol mara di tejman sama fami ñima xam sama xarit ñepp bayuma kenn la ñaan ak jamm ngi wax na ñëw ci corté gi nak inshallah di len ñaanal jamm di len wax na ñew ci corité gi di len ñaanal corité jamm ak salam di len wax ne batay bu ngeen bëgge seen corité gën ngeen def bu ngeen da ngeen jënd li nga xamantene moy maya ndax maya mi ngi ci marché bi ku yeex di nga ñak comme ni makoy waxe sa suné dama koy bamtuat neena len jaxare dem jënd greffage bu cher jeex na ndax kiss bi metti na nam waye même pas 10000 francs nga tek maya bu mu rafet kon gaaw len ngeen dem jënd li nga xamantene moy maya ndax mi ngi ci marché bi di bal ñepp ak di balu ñepp ak di len wax ne yalla nañ ko fekke ay deewen yu bëré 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 di ñaanal sama équipe bu xarit bi nga xamantene
xamantene ñom lay andal sa su ne hein di len ñaanal Omar Diallo yow rek lay remercier tay ak nga xamantene moy Jean Dossé ak Gilbert Bakay dama koy baye de côté ak Laytoun kep nak ki nga xamantene bëgg nga sétanat émission bi di au salon ak yeneen yo xamantene darling ñu koy def ci coiffure ci yu bes da ngay dugg ci www.darlingsn.com www.darlingsn.com bo ci duggé rek nga daldi am bép nouveauté bo xamantene darling mi ngi koy def daldi sétanat émission au salon daldi gis suñu ay magazine bu ko défé ñu déll sa juste après coiffure bi inshallah bye But when them boys from out of town, they come back around. I feel like I'm meeting a crowd.